waay ngewal waay fii mooy ngewal wu yaay góoru dogoom njaajaan si kër ngewal xolal wal ma njaajaan ni na buggule ambiance buggule sabar xolal dogo ni ko ma bañ ay ngewal lanu wal ma mbaaya moo seeni dogo ni yaayu amet yaa awa rasul mooy awa njaajaan ñii la yàlla dogal wal ma ay satu mooy yaayu sexona di ñaareel xarit bi jëkkëram ak seen ñaari jarbaat Modou Aziz ak Aline nga naan kër gi day yëngu salaamaaleykum. salaamaaleykum. góor gi na ngeen def. sant yàlla ba tëdd di noppalu la laa def. ah daa mel ni loolu la fekk ngay def de. kon kay jarul laaj na. na ngeen def ak coono yi. sant yàlla ba. alhamdulilah. ñooy def ak coono yi. sant yàlla ba kay. alhamdulilah. alhamdulilah. ñu ngi jàmm baax kay. ñu ngi jàmm baax alhamdulilah. sant yàlla ba. na ngeen def ak tàngaay koor gi. waaw ñu ngi ci de ñu ngi ci de. ñu ngi ci koor gi. waaw sant yàlla baax. yal na yàlla yokk sant. amiin amiin naka njaboot gi. ñu ngi sant yàlla. ana soxna yi. soxna yaa ngi fi. ñu ngi si jàmm baax kay. alhamdulilah. waaw góor gi tey de suñuy tànk jàmm rek la. waaw ñun ñoo dëkk si koñ bi. yaakaar naa ne xam nga ñu. yéen. xamee naa leen nii rek. waaw tey nag yaakaar naa ne suñuy tànk tey. dafa am benn programme bu ñu doon def. daan ko def nag. waaye doon woon lu yaatu. waaye léegi nag moom dafa gën a màgg. dañ ko réyal daal. waaw dañ ko réyal ba mu gën a rëy. ñu amoon ci ay sponsor yu doy waar. waaw léegi daal programme boobu lañ ñëwoon pour ñu waxtaanee ko. ak yow waaw. waaw dëgg la papa. comme ni ko sama xarit bi waxee. ñun ñoo amoon programme boo xam ne dañ koy taxawal mu nekk lendemain Korité. incha allah mu nekk programme boo xamante ni du lu ndaw. ndax dañ fa nekkul loo xamante ni du ñun kase. ndax xale yi ñu nekkal ci koñ bi dañ cee waxtaan ak ñoom ñu jiital ñu si. aussi tamit dañoo am ay partenaires yoo xamante ni ñu ngi à l'étranger. te ñooñu tamit dañ cee dugal seen xaalis. jàppale ñu pour à ce que programme bi mën a taxaw. du coup nag ci lañ jël lépp luy wàllu prestation ci wàllu ambiance ak kii bi. ñu ne nañ ko teg seen loxo yéen Seck Ngéwël gi daal. loolu daal lañ ñëwoon waxtaan ak yow. ba xam ndax mën nga cee dimbali nga kiyal ñu suñu programme boobu. su ma leen déggee daal man maay fecc daal. déedéet maanaam tëgg bi rek jëm fecc bi kay ñun ñoo ko yor. waaw ambiance bi daal maanaam orchestre bi daal. waaw loolu daal lañ bëgg a teg seen loxo ndax gis nañ tamit xale yi ni ñuy def. macha allah fu ñu dem toj ko. ñun tamit bëgg nañ suñu journée jaar yoon moo tax ñu teg ko seen loxo. yal na yàlla dogal mu jaar yoon waaye. amiin. kontaan naa tamit ci kër yi ngeen bàyyi yëpp ñëw si sama kër. ndaxte yaakaar naa kër gi rek du fi ngéwél. kon boo leen teggee yëpp ba ñëw fii daal da ngeen fee gis lu leen doy daal. waaw. waaye nag. lenn rek ko yàq de. mooy nee na fekk ci koor gi nii. lépp luy sagar ak mumbaay ak xumbaay daal. dama koo wéer ba korite gi jàll daal koor gi paase. waaw mais père lii lan demee korite la. yow sa baay dundul. sama baay. mu ngi dund kay. lu la teree jël sa baay mu ambiance la. sama baay du géwél. sama baay du géwél. man géwél laa waaye am naa lu may bañ. am nga looy bañ a. waaw père nag loolu kenn def loolu la ko si korite gi nag. xam nga bu nekkoon ci koor gi la ñu mën ne waaw. bu ñu waree lañu wax. mais lii bu ñu waree la. kenn ñaanul yàlla woor ba woori biir set ngay ambiance. da ngay ñaan yàlla koor gi yàlla nangul la ko loolu la. dama aj. père naa père. boo leen bëggee nag
sama doom a ngi fi mën naa leen a booleeg moom xëy na moom loolu xale la comme yéen moom mën na leen a nangul loolu mais man moom dama aj daal. affaire ñun de moom wax dëgg fa neex yàlla loolu duñ la ko bañal. comme que nangu woo te ñun wax dëgg suñu partenaires yi dañ cee génne xaalis bu bari. teg ko ndax génne woonte nañ lu toll ci 1 million pour war la ko fay. pour nga defaral ñu suñu journée boobu. comme que nag mënoo ko. bàyyi ñu dem seeti keneen. loolu kese la garaaw amul solo. aywa dégg nga ñu dem. toogal ma wax la xam nga. xam nga ñun li ñuy wax do ay caaxaan. boo leen moom mën na la ñëwee génneel xaalis bi nga gis ko. da ngeen di teel a leeral ñun amuñu problème boobu. xam nga boo leen yëkkatee magum jëm. di wax li ngeen bëgg. dafa am lu leen di jiital ak li ngeen indaale. du dëgg. waaw man nag bàyyi woon naa nag mais comme que yéen la te dégg naa seen biir wax ngeen ci koñ bi ngeen dëkk. waaw xanaa man nangu rek ku sañ ta bañ sañ a nangu. waaye góor gi. loolu benn problème. góor gi. balaa ngay mbéj gémmiñu sàmba del xam la muy wëlis. xam nga yow booy yow man dama la ne jàpp xam ne ku compliqué wu. non du question de compliqué xam nga ñun suñu lépp dañ ko teg ci këyit. man xam naa man sama lépp teguma ko ci yoon man. xam nga yow booy àdduna loo gis maslaa la. ay man père am naa droit wax li ma bëgg. am déet. waaw loolu am na. wax ma li mën a ne rek. waaw loolu am waaw problème. jeex na. am problème léegi dégg ngeen. jox ko mu signé. waaw bu bëggee kay mën nañ ko jox mu signé. bala maa signé nag foog ma xam njëg gi ñaata la. waaw loolu dañ ko fixé woon. 1 million la. affaire bi moom. million. prix fixe la 1 million la. mën nañ laa jox sa avance tey 500000 nga def sa répétition lendemain Korité boo ñëwee defal ñu suñu programme bu pare ñu delloo la say 500000. tey nii. waaw téeméeri junni. xaalis baa ngi nii kay. dégg ngeen jox ko mu signé ñun amuñu temps boo xamante ne dañ koy perdre. maa la ko gën a ñàkk doom gën a fii. waaw léegi da ngay signé fii. fan si. da ngay signé fii. fii. waaw fan. fii nii. fii nii. waaw moo wane ne recevoir nga xaalis bi. baax na. signé bi nga ma signé noonu moom. dama laa tombal. déedéet. père war nga mën a signé lu xamante ne après buñ ko yóbboo mooy loolu lii day jaar ci gendarmerie lépp. loolu daal na dañ koy légaliser de ay moom. policiers yëpp jot a tudd. yow boo kon signé lu leer rek. boo doon policier moom. koo jàpp doo ko baal. merci. ok baax na léegi waaye kontel heureusement nag ba nga yoree wàllu wàññi xaalis bi rek. kontel jël ko jël. non xaalis kontel la sant. waaye xaalis wóoru la sant di. ah wóoru na mën a dugal. ok. moo gën jëf. lan demee Korité la. daan demee kontel. waaw. a journée la rek. non journée bi yëpp la. waaw. bu leen ci dara naqari. incha allah dañ ci dara naqari. léegi kon Incha allah. xaalis bee ngi nii. niñ la ko joxee nii sa xol sedd ci. ah na suñu xol seddee noonu bu rek. soobee yàlla. ci kattanu yàlla. incha allah. waaw kon ñun ñu ngi ñëw yeeweeku. waaw. ñu ngi ñëw yeeweeku. yal na leen yàlla teg ci yoonu jàmm. Amiin. bu dee da ngeen a woor yal na yàlla nangu koor gi. amiin amiin amiin. yal nañu yàlla wane la waat ci Korité ak jàmm. amiin waay. xale nag nii la. incha allah. boo nekkee ci koñ. da ngay liggéey luy naatal koñ bi. ña la fa mag nga jox leen cër. ña nga maaseel nga respecté leen te ànd ak ñoom te yàlla tax. incha allah. dégg ngeen na. di ngeen teg seen tànk foofu la. waaw baax na léegi. man déggeen laa tudd. dégg ngeen. waaw. tey saan yow. man Madani. Madani. al Madani. waaw. père. répété leen bu baax. bu soobee yàlla xam nañ ne dinañ fi jaaraat. incha allah. am nañ ci yéen yaakaar de. wala kii rek. yaakaar du tas. incha allah yaakaar du tas. incha allah. jërë ngeen jëf. kon baax na ñu ngi kon. ñëw yeeweeku. jaa ngeen jëf. ñoo ngi àgg kër ga. merci waay. ok merci beaucoup. ñu ngi leen ma waa kër gi. laay tay lii nag de mooy jë de sama war lii waaye nag nangu gi neex na nag waaye am na lu des de sabar yaa ngi mais ku ko tàmbar ma soor bi laa dul am te ñii saam naa golo gi ba pare de xaw ma nag nu ma koy récupérer waate xaar ne
ci dogo mi ci mbel gi woro waay ngewal waay fii mooy ngewal wu yaay góoru dogo njaajaan si kër ngewal xolal wal ma njaajaan ni na buggule ambiance buggule sabar xolal dogo ni ko ma bañ ay ngewal lanu wal ma mbaaya moo seeni dogo ni yaayu amet yaa awa rasul mooy awa njaajaan ñii la yàlla dogal wal ma ay satu